Sëriñ Tuuba xaadalahu lahu maxtaara lahu li mu wax ci sëy moo di ne sëy coono la ak naqar. Sëriñ Tuuba xaadalahu lahu maxtaara lahu am na ku mas a joxe mu dem kër, waaye soxna sa bam demee ab diir mu del siwaat bi ko sëriñ bi yëgee daal di koy woolu mu ñëw. ginnaaw bi nga xamee ne woolu na ko ba mu ñëw, sëriñ bi laaj ko lu la tax a dellu si, waaye bi soxna si tàmbalee leeral rek sëriñ bi dog ko ne ko defal ndànk, daa am lu desoon ci sa ndénkaan. ne ko li nga xam ne moo desoon ci sa ndénkaan mooy nga xam ne sëy ñaari sart rek la. ñaari sart yooyu mooy coona bu sax dàkk ak naqar wu sax dàkk. ne ko as gor day nangoo muñ ab coona, ab julit day nangoo muñ aw naqar. te boo dee koo xam ne dañ lay tudd di ma tudd, ñaar yooyu di nga ci doon lenn, muy gor ak julit. bi nga xamee ne Sëriñ Tuuba xaada lahu lahu maxtaara lahu wax na ba àggal, soxna sa dafa tàllal yaari loxoom ne ko ñaanal ma dellu. Sëriñ Tuuba xaada lahu lahu maxtaara lahu daal di koy ñaanal mu daal di dellu ci sëy ba.